bande bi a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bëgg fi Xaadim maanaam bokk na ci majalis maanaam dañ ko war na yeesalaat njàngaleen wi nañ indi rek benn tuuti lu ñuy wax daal ñumte mën naa am mooy tey taxliilul asaabi' ca tasawudu du sixaar taxliilul asaabi' gaa yi ko firee xalil baaraam yi xalil ci du wolof du arab léegi kon kii dégg léegi lu muy dégg lu muy xam taxlil xam nga xelaalal ayaam kasa xelaala mooy diggante kon diggale bu soo defee nii say baaraam lii mooy taxlil ndox mi daal ci daal na fépp maanaam nga xamante ne kon loolu kon ñumte amoon na ci baat boobu alxada wal xadar alxada ñaar yuñ boole la ñaari baat la yuñ boole yoo xam ne li ñuy maanaam yi ñuy jooxe bokkut waaye dafa lënkaloo alxadaru mooy yàlla bind na Moustapha Diop ak kooku yi ne ko nag yow day éléments yi ma composé sa yaram mën na fee am téeméeri at léegi nag Moustapha Diop génn oto laal ko teel lu mu ne këpp yaram wi yàqu ruu gi yaram wi attanatu ko léegi su soobaa yattawaffal anfusa xiina mawtiha taw fee ñu ne mooy dañ koy tënkal dañ koy lemal dundam nga lem ngoo xam ne seconde yooyu atam yi téeméer at yëpp dugg na yi dam ju comme ni nga xamante ne carte mémoire bi ni ñu koy dam joo ba nga xamante ne lu bari dana ci xaj te xaju ci woon léegi gi nag loola jamono jooju suñu boom di jël ruuka te téeméer at yi moo matul ci saayir si ci li leen ki gis loola mooy alqadaau dogal ba xam ne tool wolof dana dogal mooy dog la xaraar bi ñëw xaasim dog ne man kat maa waxoon lee waaye nangam kon alxadaru mooy li yàlla may nit ki possibilité mu man koo am waaye du ne nag dana ko am ndax su dee force dana ko am kon léegi buur amut boor ka am kattanam sañ faalu li may yulit moo tax léeg-léeg mu ne téeméer kat laa la mayoon élément yii moo tax fi dool li tax saytu sa sëgu wér saytu sa nangam lu tax moo am solo mooy élément yi suñu moom def ci yow ngir nga mën a am téeméeri at élément yooyu bu yàqoo da fay jóge de te su boobaa it doo am aw lay ci suñu borom suñu borom ne la man kat dama taxañoon sa dund taxañ te taw fa anfusa xii na mawtiha kon léegi alxadaru mooy li yàlla ne la mën nga ko fee am alal ak wërsëg ak dund ak lépp mën nga ko fee am loolu mooy xadar liñ la nattaleel alxadaru mooy nattale alxadaa u nag mooy ca cëppaandaw ja la am moo xam téeméer yi la suñu borom nattaloon am nga ko wala amoo ko loolee la am booba mooy alxadaa u dog nañ ko xalaat bi léegi mooy téeméer at da nga war na am waaye nag yaram wi attanatu ruug yi kon léegi nag taxañal naa la ko kon léegi alxadaa u kon mooy li am léegi kon léegi yow nit ki mën naa bëgg lu nekk am ko wut lu ne am ko maanaam li muy bëgg a am bëgg a doon Sëñ Tuubaa bëgg a doon am yonent bi misaal bëgg a doon ku baax ku nekk ci misaal loola mooy alxadar may naa la ko waaye alxadaa u nag mooy la kat yoon Israël moom doo ko doon ndax moom am nabi yu la mursal te nabi mursal jeex na kooku kon xadaa la ci léegi dama bëgg am milliard ñu la am nga possibilité am ko ngay dox ba ci àgg waaye nag nga tourné ab tournal boo xam ne ku fa dugg doo fa génn te kon doo am milliard dogal ba ñëw ne kon yow kat tey nag moom doo am milliard kon léegi xadaa mooy li am ci saasa xadar nag mooy li nga xam ne mën naa am xam ne xadaa mooy dooley buur bi lu ko neex def xadar nag mooy lim la mayoon démb loolu la ñu fi su fekkee dañuy naan am ñoo xam ne dañuy mën a jàngat ci lawhul xadar wala ñu tuddee ilmul xadar si mbokk bi am na doom joo xam ne nii fàtte naa tur wa su ma saa di tudd doom su ma tiimee day tari dundam tari ko
dana dangam aw fii ba faatu nga ne moom ci ilmul xadar ci lay jànge loola waaye nag loola mooy maa yumkinu wuquuhu maa yumkinu wuquuhu waaye du maa yajibu nag mooy alxadar almaqdiyu huwa alwaajibu ko ne ci dënk léegi ci saa ba tey dañu naan comme ñu ne bu dee jàngalee faaxil ci naxu dañaa ko mooy ki nga xam ne moo jëf-jëf ji waaye léegi su ne maaxa diw sàngam loolu maa ngi comme diw sàngam mën naa nekk faaxil waaw mu def moom dañ ko rey day mel ne sëñ kii sëñ Moussa Lo Abdourahmane sëñ Abdourahmane Lo nee na ma sëñ ma dem ni mu daa jàngalee faaxil moo ko jàngal naxwu daan alfaaxilu ki aji jëf ji ki jëf-jëf ji ginnaaw yàlla kul faay alfaay barakallah alhamdulilahi rabbil alamin Cheikh Moustapha Diop Koki moo doon leeral lenn ci njàngat majalis ak ay changement yi ci war a amaat jërëjëf Cheikh Moustapha Diop al Koki ndeysaan yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko borom xam-xam lool sax di jàmbaar di ko xam ne bu leeralee rek mu leer nañ xam naa ñu jël ko rek ngir tasaare ko mbokk yi ñëpp bokk ko jërëjëf mu doon tey jii tolloog mardi le 4 novembre le 4 décembre 2018 alhamdulilahi rabbil alamin waaw xam naa ci ñuy laajal mooy diggante firqa ñaari fariq yu am diggante xadar ya ak jabar ya comme kii wax ne maam doomu aadama ji moom lépp lu mu def rek yàllaa ko dogal ci moom amu ci suwaa am ñu ne déedéet maam doomu aadama ji lépp lu mu def rek moom suwaa boppam lay doon ñoom seen ñaari wax yooyu luñ leen di kii maanaam ñoom ñëpp jabar yi xadar yi ñoom ñëpp am nañ cislaay ci alxuraan xam nga yëf yi buur la buur maanaam fi ñu toll noonu si manaar sama maam dara ci jox naan ku sant yàlla ah xanaa kon de li muy xaar tax li muy xaar tu na wax ji maanaam lépp yàlla dane liman shaa minkum ay yastaqim mu yàllan al ixtiyaar comme neex jub waaye wu ma mu ne nag ci waa tashaa'uuna illa an yashaa Allahu rabbul aalamiin forcément ku ma neex rek lay doon du la soob fekk suwuma kon firqatul jabriya li mu wax wér na ixtiyaar yi li mu wax wér na kenn ku ne nag ci ñoom maanaam fi ñu toll yow li may tudd naan al falsafa hiya aqlanatul waaqi aqlana maanaam ñoom fi toll dañoo bëgg a rationaliser dund gi donc waaye ñëpp xam nañ ne kenn deful dara waaye nag ku njaaloo ba noppi ne yàlla yow ma tax a njaaloo yàlla ne waaw waaye maa lay duma laa yusalu wax maa yafal la wax tu na ma ji moom suñ tubaab ca jëwoon bis ko naan damay xaar ba yàlla gi ne ma ne daalika min alaamatil xislaani nekk ci toor ba noppi ne su ma ci yàlla génnee ma ne foofu nag diggante foofu aljabriya ak al ixtiyaar noonu suñu boom daa jël am xar utul ko buum juróomi mètre takk ko ci bant bi ne ko nag am nga xorriyatu wëndeelu ci juróomi mètre yi am nga xorriya ci wër ci juróomi mètre yi waaye mënoo ko génn aljabriya mooy mënoo ko génn léegi nag toolu xorriya googu xorriya masruuta la banaam xorriya sa amut yow juróomi mètre dong ci nga mën a wër xorriya mu xayyada la waaye bi amoo déedéet naa sa dara xorriya amutuñ bi man maa limité ne fii nga yem man waxuma ko di xam man waxuma ne man fii laa yem kon xorriya amut maanaam moom xoolal fi ñu toll ca mootasi la ba ñaan jëfi nit kon yàlla kon nag léegi nag kon léegi nit ki kon daal moom kon léegi suñu boom mën na ko ca bañ a togg jëf maanaam léegi ndax jëf ji wàññee ko bind maanaam ñoom mosal dañ ne balaa xorriya am nit ki moo am xorriya def li muy def ci wax dëgg de waaye wax yi moom ci weddi na ko ahlu sunna daal ne déet alkasbu yàlla bind jëf ji kii kasbu kooku waxul dara bi waxul dara de lu ma kasbu
yàlla ko teg fii ma jël ko waaw jël gi nag ah kon yàlla anamu jël gi yàlla lépp machine bi maanaam ba fi ñu toll ci seel mu kalaam fi toll tey am na beneen bo muskila bu gën a fort mooy asar wala ci tool xeer ci adduna asar lu tax mu am fi kaayin déet sarkat moom xam nga sar boo xamante ne yu addi ila xayrin asma kon man kam luy loolu waaw ma ne ci waa ji ne waaw man de kii dafa judd doon ab yéefar gone gi juddu ba màggat yéefar faatu kee juddu bi mu amee fukki at ak juróom-ñett suñu boom faat ko fukki at ak juróom ñaar ñi ci fa yàlla kii ne ko waaw man de yàlla yow yaa ma def ab yéefar ñu ne ko yàlla ne ko de tum naa dagatan wax day taxut nay dañee mu daal di ne kéem fukki at ak juróom ne ko man kat yàlla yow lu tax nga gàttal sama fan ne ko daa bëgg nga doon yéefar yéefar bi ne ko est-ce que yéefar bi ne ko waaye kon yow lu tax kon gàttaloo si sama fan ba dama doon yéefar yooyu maanaam li mu lay wax mooy kat kenn xamut aw lay noonu daal li fi ne daal mooy ay jàmm lañ dogal baa ngi aw suñ kaw yàlla def foog lañ bëgg amuñu pexe de maanaam kenn fi toll kalam soo di liir seen tontu yi amuñu tey dara wéru ci ñëpp kat ndax yow da ngaa bëgg a taqdis yàlla da nga ko bëgg a taqdis nekkat yàlla ku tedd la ku ne ko nangam la yàlla du tooñ ba noppi ne am naa xuriya yi na ab yonent li koy laa yekkoon la si xujjatun bax rusul tum naa wax ji luy loolu sax fur waa sim ba tax yooyu fi ñu toll li gën a noppale mooy ba ca dugg mooy li doon comme kii wa in tusib hasanatun yaqulu haasihi min indillah waaw wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu haasihi min indika qul kullu min indillah ba jëma jóg mu ne maa asabaka fa min indillah wa maa asabaka fa min nafsika dégg nga wax ji waaye nag foofa contexte wax ji mooy léegi moom maanaam nafiq yaa ko doon wax nafiq ñoom ànd yent bi saa su lu metti amee ñu ne ah ngoog de yéen a waaw maanaam yéen seen yàlla ji kon xoolal di leen a seetaan bu neexee ñu ne ah den noonu la de suñu boobu nag ne lépp ci yàlla la jógee loolu moom dafa am xaddiye bu muy ci waxal waaye lépp yàlla ku yàlla y duma yàlla duma moo ko neex comme baal moo baal léegi nag li gën mooy ne ab jàng rek barakallah alhamdulilahi rabbil alamin Cheikh Moustapha al Karim boobu am na fi am solo tuuti rek yoon mu ci lañ koy tëje mooy dama ne suufiyanke yi ñoom ulama kalaam yi ñoom dañuy wax al ilah problème yi ilah la ñuy wax ñoom ilah bi lu mu war a def ak lu mu war a def léegi suufi bi moom toog ci jotaay bi déglu ñaan waaw ilah am na ñu ne lu tax ñu ne bu ilah amutoon nangam du am ñu wax coow ba kii ñu ne waaw ilah nag moom nag bu amee ba def nag kon moom suñu gënte moom ñu ne ilah nag moom ba noppee bu mu amee ba noppee nag moonu fi indi ci adduna ñu ne ah dañoo digal nag ñu def naa ma nagam suufi bi ne waaw lan la leen digal ñu ne ko xanaa jàmm ko suufi bi dañ bëri daw moom rubu bi la lay xool rabbu uluhiyya yom liw ci ndax uluhiyya mënu ko xam laa yaxlamullaaha illallah moom suufi bi dem solo mooy kooku ngeen di wax buur boobu lu mu digal ñu ko xanaa dem ci tool ba dem ci tool moom la ilaha barakallah Cheikh Moustapha al Karim alhamdulilahi rabbil alamin tabarakallah si sa njëriñ li dama xel mënu koo takk di root alhamdulilah kon ba tey muy waxtaan woo xam ne Cheikh Moussa Diop al Kokki ko doon def muy waxtaan woo am solo wax dëgg yàlla di lay bire ak di wax ci yoo xam ne lu jamono soxla la ñu ko doon def tey jii nag tolloog mardi le 4 décembre 2018 waaw sëñ Moussa Diop al Kokki yàlla yàlla sàmm ko te dëgëral ko ku baax di murit di borom xam-xam lool ku jàmbaare waaw jaajëf alhamdulilahi rabbil alamin